yaa ngi nelaw bu baax ci sa biir salon am na ku tëdd sa wet sa rakkal foog nga ne yaa ngi ci sécurité protégé par les murs de ta maison mais lu motul ñaari simili lu yéeme dina xew benn nit dina dugg ci biir kër bi jël fa lépp loo xamante ne mooy objet de valeur ba pare daw en utilisant benn technique bu redoutable en une fraction de seconde yu ne la va nga set wecc mbokk yi dal leen a jàmm ci 221 Dakar nuy ni leen bu baax tey nag dañoo ñëw pour ñu analyser benn séquence de vidéo de surveillance bu yéeme fii amul agression physique ni arme à feu ni un braquage spectaculaire déedéet li ñuy analyser tey lii mooy audace dëgg-dëgg bu ànd ak sang-froid naka la waa ji def ba dugg ci biir salon bi fekk fa ñaari juif yuy nelaw mu romb leen dem te kenn yëgu ko ban technique d'aveuglement la utiliser pour assurer fitam di leen seen temps xool bu baax ndax dinañ décortiquer image yi recréer scène bi en 3D ngir analyser ko pour mun see tirer ay leçons nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën nañ dem dañuy gis ne mbiri guddi la xew fii nii waa ji bu muy dugg si dafay yot mën na alerter ñi tëdd suuf mi yeewu waaye xooleen bu baax ni ngeen salon bi nu mu disposé woo ak ñaar ñi tëdd kenn ki moom mi tëdd si fauteuil bi keneen gi moo ngi tëdd ci matelas bu ñu lal ci suuf benn mbir aussi gis nañ ne lampe moo ngi tàkk te salle bi leer na naan niñ tëddee nii dafay wone ne ñii dañoo sonn parce que lumière yi dérangé wu leen ba mu dugg ci salle bi dafa jóge directement ci benn salle yu nekk ci kaw fauteuil bi on suppose que dafa am ay objet de valeur yi nekk salle bi moo waral mu jubale foofu ginnaaw ba mu xoolee saak bi gisu fa dara lu mu fa mën a jëf c'est le dugg ci buntu néeg bi nekkee à droite moom ngeen di gis nii moom nag mu ngi sëgg suuf di am mu fay jëm ginnaaw ba mu fa yàggee dugg na pour dugg ci biir néeg bi mais gis na ne am na ku nekk ci biir néeg bi te kooku noonu mel ni pare pour deux looloo ko alerté moo waral mu génn gaaw di daw mais ba muy génn mooy gis ne am na téléphone bu nekk ci kaw fauteuil bi nekk en face ginnaaw ba mu jëlee téléphone bi gis na benn coffret bi nekk à côté bu mu jël coffret bi siggi si la gis ni salon bi am na caméra de surveillance laa nag mu xam ne dugg na ba jeex loolu moo waral mu génn précisément ci biti bu gisee image yi jàpp nañ ni mbir mi jeex na mais jeexul waa ji dafa am benn idée bi mooy jël benn dara teg ko ci boppam pour gars yi bañ koo xàmmee te xamul ne caméra yi jël nañ ko ba noppi moom nag idée bi mooy jël kii bi teg ko ci bopp bi bañ koo xàmmee moo waral mu duggaat nii pour jëlaat téléphone boobu noonu nekk ci beneen côté bi ginnaaw ba mu defee lu muy def ba pare gis nañ ne ci biti daal di dem moom nag jàpp na la ca ne mais caméra de surveillance filmé nañ ko pour ñu comprendre le mécanisme de vol bi bu baax il est indispensable ñu def benn analyse faciale li ñoo créé benn environnement en 3D pour que ngeen am image bu gën a leer ci mbir mi loolu buñ ko defee ba noppi dañuy gis ne waa ji bu muy dugg ci malheureusement ñi nekk ci biir salon bi bu ñoo tëddee noo xamante ne ñoom waa ji duñ ko am de face toujours day nekk ci seen angle mort comme kii tëdd ci fauteuil bi à droite moom boppam mi da koo jëmale vers la droite kii tëdd ci suuf nag matelas bi nekk suuf moom dafa dëpp aussi yéen di fàttaliku au début bu muy dugg si biir salon bi lenn la njëkk def mooy xool configuration yi noonu mel ginnaaw bu mu defee analyse boobu noonu xam na exactement noonu lay def pour dugg ba génn ba gars yi duñ ko yëg te it ba muy dox
tant qu'on est def solo dala loolu yëpp pour bañ a def du bruit pour que mu mën a alerter ñu tëdd si biir salle bi loolu yëpp moo permettre waa ji def lu mu mën a def mais lii nii li ci mën a tirer bëri na mu di am sàddante am na si parce que su fekkee ne guddi dafa jot ngay nelaw le minimum mooy nga tëj sa salle wala mu tëj sa néeg parce que nga bàyyi ko noo xamante ne day exposé wu loolu exposé sa bopp la te risque yu ne mën la see fekk yow di ñëwoon leen kii nii ñëw avec des mauvaises intentions tey mën a def lu ko neex si biir te dara amaana du ko si fekk lii nag c'est extrêmement dangereux moo waral maanaam ku nekk war nga see mën a yeewu pour mën a xam exactement na ngay war a mën a def pour que lii bañ leen a daal beneen mbir bi ñuy remarque mooy l'installation d'une caméra de surveillance dans notre salon nekkul loo xamante ne bu bëri dañ koy gis surtout suñuy wax ci affaire vie privée yam ñoom seen gars yu bëri sawaruñu ci loolu mais soo demee ba koy installé day fekkee ne xam nga ne risques yi ci mën a fekk xam nga ne gars yi mën a dugg sa biir néeg wala sa biir salle daal di fay sàcc donc lii ñi day doon benn preuve boo xam ne nga ko utiliser contre ñoom vidéo bi nag li aliwaa son terme j'espère que jàng ngeen ci mu bëri à bëri ñu leen ñaan ngeen like vidéo bi ngeen partager ko te it ngeen abonné wu loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax soo leen amee ay vidéo yow nañu bëgg a partager mu ngi ko envoyé directement sur Facebook dina am benn lien bu nekk en description soo leen ko bësee automatiquement foofu di ngeen fa mën a envoyer vidéo bi ñoo waxante ba beneen sur 221 Dakar